dafa wax ne sëriñ boobu mooy bi nga xam ne yow taalibe bi daf lay dundal ci ay mayam yooyu may yooyu nga xam ne yàlla moo ko defal may yi nag mi ngi mel ni waame waaye nag may yi ay leeri suñ borom la ci jublu te lim lay may du doon lu néew da lay may ba nga doyal ngëneelam yooyu da la ci jox lu yaatoo yaatu jamono yooyu nga xam ne nay yi duñ mën a joxe lu bari moom lu bari la lay jox ndax moom géej la gu yaatu aw yiw saa soo ñëwee jërul nga yéem ñi fi ñëw ni ñu baree ndax ñëpp ñoo yow yem yéen a bokk lu ngeen tuut boo fi ñëwee maanaam xaj yi duñ la xiiru ndax xaj yi dañoo miin nit ñi xam nga kër goo xam ne xaj ba dafa miinut nit mooy waral boo ñëwee ñu lay xiiru loolu nag mi ngi ko jëlee ci waxi Hassan ibnu Saabit mi nga xam ne mooy sahaaba yi bu mag boobu dafa doon wax naan yuxsuuna xatta ma taxiru kilaabuhum laa yasaloona xani sawaadil muqbili nee na kër ga daal dañ fay ñëw ba xaj yee dootuñ xiiru ndax dañoo miin ña fay ñëw nee na ñoom dootuñ laaj mbooloo mi ñëw nee nañ mbooleem bayit woo xam ne ab arab wax na ko di ci tagg nit waaye wii moo ci gën a dëggu moo ci gën a nekk aw tagg nit ne ko sa kër dafa àgg ci nit ñi dañ faa bari lu ñu ñëw ba xajee mënatuñoo xiiru ndax tàmm guñ tàmm aw nit loolu aw tagg mënu koo gën a rëy ndax loolu ak tabe lay tegtale mu ne nag saa soo ñëwee ci sëriñ bii daal di wut si dana la defal loo xam ne boo ñibbee yow kuy wut seeti mën naa yem ci yow mu daal di wax nag ne sarafan tedd nga nag li daraxanta ñeel na dëkk ba ñuy wax daraxa ndax daraxa fa la Seex Ibnu Naasir dëkkoon is ngir déwoona bi ismiha ciw turam nasaban ciw askan ndax moom Ibnu Naasir ak daraxa yu la ñuy wax moo tax dëkk bañ ko askan la rek am na tedd nga wa is ba nga xam ne waa fatu dikkal na ko aw wala moo di njël benn juddu ginnaaw ci dëkk boobu la juddoo daal dëkk boobee am na tedd nga wa tedd nga li xar bi naa ñeel na sunu sow jant is ngir kaara nekk na arduha suufus darha minu tukkee ci sow jant même sow jant sax am na tedd nga ngir dëkk boobu ñuy wax darha ci sow jant la nekk wa tedd nga li saayiri dunia ñeel na mbooleem addina si bihaasal maqsadi ci gën a jublu même addina sépp am na tedd nga ngir sow jant ci biir addina la nekk bal li fi nekk sax li samawaat ñeel na asamaan yi alxulaa yi di kawe is ngir kaara nekk na ruumu ak ruum mi naa bàyyi ko ci moom ma ne asamaan sax am na tedd nga ndax ruum googee ci asamaan la bàyyi ko moo tax ma ne fal taxlu asamaan na dolli tedd nga minu ci moom watam ji tam dolli tedd nga fal taxlu na dolli ak kawe minu ci moom watam ji tam dolli tedd nga ndax asamaan moom amoon na tedd nga aku kawe ndax ruuy yonante yi ak gaañu baax ci lañ bàyyi ko waaye tedd nga am ako kawe dolli ko ne bi nga xamee ne Cheikh Ibnu Nasir bàyyi ko na ak ruum bàyyi ko na ci asamaan samsu samaani mooy jantub jamono ji wasaaduhoo mooy muurum jamono wa malaasoo mooy wéerukaayam wa jadal mahiili mooy waamew barab bu bekkoor wa xuniyatul mustarfidi mooy koomum aji sàkku ak may boo doon wuti ba am ko daal jërëtu ngay jàll feneen ma ne fa daxru jamono ji nuurun ak leer la lay loo guddeem wa naaroo ak bëccëgam mi nóori tukkee na ci leeram nga muutin aji joxe la yadal mutam bi di loxol aji toroxlu xataata waxama ba day defe sapa amaatin juróom-ñaari jébéer laxoo ñeel ko suwij na dencaleef na leen min róomin ci ay tubaab bi sapati abadi juróom-ñaari jaam maanaam li mu bëgg a wax daal mooy maanaam sëriñam bii daal mooy jantub jamono ji ndax ni muy leerale xoli ñi ko gëm yokk leen xam-xam moo leen defar gindi leen maanaam mooy muurum jamono ji tam ndax bi mu feeñee yiwu baree bari dafa feeñ jamono ji ak i wërsëg mu ne képp kuy wuti xam-xam itam mooy sam koom wala nga bëgg a gindi ko benn mu defal la ko wala mu ñaanal la moo tax ma ne jamono ji daal bi fi sëriñ bi nekkee dafa mel lu leer guddeeg bëccëg ndax xam nga ne wàllu yi suñu borom ñooy leeruk àddina moo tax jamono ci bopp dafa mel ni daf ko jox loxo toroxlu nga xam ne boo ko doon xalaat daal ngay xalaat guddi yi ak bëccëg ni ñuy leere da nga naan guddi yi ay jaami jigéen lañ ñu fob leen nag may leen ay jaam yu góor muy bëccëg yi xam nga nit ku weex moom la misaal ci bëccëg yi mooy juróom-ñaari jaam yu góor ñu may leen juróom-ñaari jaam yu jigéen yu ñuul juróom-ñaari jigéen yu ñuul daal lañ may juróom-ñaari jaam yoo xam ne dañoo weex
mooy juróom-ñaari guddi ak juróom-ñaari bëccëg ne yëpp dañoo leer boo ko doon misaal noonu nga koy misaale. lu mel noonu nag waykat yi yàgg nañoo waxee lu mel noonu ndax buuri adduna yi donc léeg-léeg ñu leen tàgg ba tàggal leen lu demee noonu kon nag wàllu yi nga xam ne suñu borom da leen a may ñu mën a soppax ni ko ñoo ko gën a yeeyoo ndax wàll yu moom bu fekkee suñu borom daf ko may muy soppandiku daanaka lu ne mën na ko ndax suñu borom moo naan kun fayakoon rek lu mu ko defal mu daal di mën a am noonee ndax nettali nañ ku ñuy wax Abdullahi alxaswaani nee nañ dafa mës a génn benn yoon dem ci yenn giir yoo xam ne dañoo noonoon mu bëgg a defare seen diggante ba ñuy jëm ci ñoom nag nee na tàmbali di sikkar nee na ñuy sikkar ba xaal ji jàpp leen ñu nekk ca ba nga daane guddi gi tuutee tey mu dem te booba ci weeru koor lañ nekk ñuy sikkar ba fàttee xëdd ba fajar ji jege si nga xam ne léegi asamaan a ngi tàmbalee set ñu ragal ni xëdd xëju fi ñu dem wax ko mu daal di jóg daal ne sun borom guddi gi dellul ci coobare sun borom guddi gi daal dellu ba fu nekkoon ñu daal di xëdd ba noppi fajar yi doog a dellu si waat moo tax nga ne kon nitu yàlla lu ne mën na ko loolu mi mën naa cosaanoo ci la yonante bi defoon masoon nañ di xeex ba tàkkusaan mu delloo jant ba ci digg bëccëg yokkaat bëccëg bi moo tax ma ne kon wàll yi lu ne mën na ko moo tax bu ne guddi yi dañoo mel ni ay jaam yu jigéen bëccëg yi mel ni jaam yu góor ñu booleen ñuy sëy loola kon buñ ko dee wax soppax ndiku goo xam ne wàll yu mën na ko def ci jamono rek la bëgg a melal sàmma nos na arrikaaba giléem ya mu sarrixan mbir mu muy aji dem penku xam nga nag am na jamono yam da doon aji ndax xam nga bi mu ajee ba ñibbisi la ko doon ndokkeel daa def xasida gi mu dela nettali aj ga nag bi mu takkee giléem ya nag dem penku nag faa jib ti yéem naa min samsin ci jant boom tu sarrixu day dem penku jantukat lañ ci xamoon mooy day jóge penku jëm sow waaye tey nag jant bi jóge na sow jëm penku fawqa sahril fadd fadi ci kaw ginnaaw àll bi nag xataa ba daa ba feeñ leen lii ñeel ma naa nag moom saw su daa mooy jant bi yor yor sax ba dem na li mat laa ñeel fenku kaayam ba al ajali ba gën a màgg al asad ba gën a kawe moom kat bu ma koy xool day mel ni jant bi mooy dem lu fa mu jóge woon dama naan sëriñ bi daal wajadan waame na jalaa wuññi na bil xar bi ci sowu jant maxalan bekkoor léegi daal waame la ñëw na ci sowu jant jëlee fi bekkoor léegi nag mu bëgg a dem penku moom itam jëlee fa bekkoor moo tax fantaa jublu na lil sarx ñeel penku raa ihu mus ni aji gonti aw xiinam wal muxtari ak aji xëywa léegi xiin wi nga ne moo nekkoon ci sowu jant dindi fi bekkoor moo bëgg a dem penku tam dindi fa bekkoor ni ma koy melal daal dama naan wawali yu xaw min kilifa ak aw nit la aaba dellu na nixaw ma lii ki wàllu buuram kilifa la goo xam daal day wujji kilifaam nag ndax moo nu yilif waaye yàllaa ko yilif dafa mel day wujji yàlla mustahdisan muy aji yeesal lil ahdi ñeel kóllëre ga xayra moo fa di muy gën ji ko ñu woo daa mi dañ ko woo ca kaabatullaahi laram ngir muy yeesal kóllëre gi moo tax faataa dikke na bi man sóori weet décret falga saa neen yoonu ñaareel aw faa bu gën a mat beyaa ci moom mi maata ca mu dikke woon baa dee abadin ci njël benn yoon décret mooy maanaam boo dee nommé ab ministre da ngay bind aw koy signé ko yónnee ko ne ko décret bi ñu la nommé ngi nii dafa mel ni moom itam fal gi ñu ko fal mu nekk wàllu décret ba lay yóbbuwaat ca ka ko nommé woon muy sun borom ndax sun borom néegam mooy kàmbatulaay kon aji gi dafa mel day yeesalaat décret ba di ko yóbbuwaat ca sun borom moo tax mën a faataa dikki na bi man sóori bi ci décret palga saa neen yaanu ñaareel aw faa mu gën a mat beyaa ci moom mi maata ca mu dikke woon baa dee abadi ci njël benn yoon wa faa dikkal na maqaamaatul daa maqaamay njub maqaamaatul daa bu ñu ko waxee mooy maqaamaatul yaqin rek lu mel ni at taw ba toog suuf doog tawakkul ak tafwidul amri ilallah ak yu demee noonu yooyu moom matal na ko fa sama di yëkkati ko ne bii ci moom ne li maqaami ibrahima himmatu min hadi yitee ab buuraa kon léegi maqaamaatul yaqin yëpp mat na nag léegi mu dëgg bëgg ne ci maqaamu ibrahima mooy foofu nga fa la kaaba ga nekk waxadaa xëy na ilaa baytul mataaf jëm ci néegu wërukaay ba bu hay dama addaa ginnaaw ba mujjoon na mataafan di wërukaay li lu ufaa di ñeel mbooloo wufoo di ñeel mboolooye ak suma di ñeen way jublu moom néeg ba ñuy wër fa la jëm te moom mii nekkoon na jamono yoo xam ne kuy wër ci moom ngay ñëw ñëpp dañ ko daan seeti di ko wër léegi nag jóge na fa di seeti kaaba ga nga fa la ñuy wëri fa xadaa mujj na labaanul xar bi pottaxum sowu jan xaati la di aj yuqoolu mi ni ci moom sowu jant gi nga xam ne mi ngi mel takkaay la ci doonoon léegi amatul takkaay waxalaa kawe na labaana sarxi pottaxum saw penku jan asnaa min jët yi gën jaa kawee takkaay
takkaay li nekkoon sow jant daal léegi ma ngay dem ca dëndu penku ak takkaay li nekkoon ci sow léegi ma ngay dem ca penku rek moo tax ma ne faxadaa xëy na labaanu xa ñiñub sow jant xaatali da ji yuqoolu min ci ñiñ mooy ab dënd rek waxalaa kawe na labaana sarxi ñiñub penku mooy dënd bi mooy fi nga ne boo takkee ceen gi fi lay tege asnaa min jëdi gën jaa kawe takkaay fal xar bu sow jant mus faasa diiru ba ngam texe ne bii ci moom ay di nawaa loxoy fasante ya sow jantaal bi nga xamee ne tukki bi jëli nañ fa sëriñ boobu boo ko xoolee day mel ni que muxiibatin ni ki jigéen ju borom këram fàddu masalan jigéen joo xam ne borom këram daa tukki Italie noonu muy mel mus waddaan diiru ba mu ko tàggoo daal moom jigéen ji lam tax ju di nelawutu fu mu toll di ko xalaat rek sow jant daal ba fa sëriñ bi génnee mi ngi mel ni jigéen ju borom këram tàggu dem Italie mu wóor ko ne ay at la fayam doo ko dellu si ba mu ko tàggoo ba tey nelawatul wakkaanoo naka daanaka moom sow jant mus baana diiru ba nga facc na boo koy xool da nga naan jëf nun mbarum bët la baana facc na xanu walif ko naw moo ay nelawam mbarum bët mu nelawootul wala nga ne jaf nun mbarum bët na jaf nun mbarum jaasi la baana facc na xanu walif ko say foo jaasim lu ko tax a mel noonu nii nga koy niróolee mbarum bët wala mbarum jaasi xanaa min mas adi ngir tiitaange kon jëf nun ji jëfandikoo na ko ñaari yoon mën nga ko firee mbarum bët boo nee baana xanu naw moo mën nga ko firee mbarum jaasi boo nee baana xanu say foo wa naaroo bëccëgub soowu jant mus baana diiru ba nga ne facc na laysa bi ab yédin déet muy aji weex nee na bëccëg bi léegi dafay ñuul kukk rek walay lu guddi ga tam is ba nga waafaaw dikkal na ko laysa bi asu déet muy aji ñuul ginnaaw bu fa jógee bëccëg bi day ñuul kon bu ñibbisee bëccëg guddi gi day daal di weex kon daal ma ne soowu jant daal mi ngi niroog jigéen jooju nga borom këram daa tukki dootu nelaw ba mu ko tàggoo ba tey wala mel ni mbarum bët moo xam ne dafa nelawutu wala mbarum jaasi moo xam ne jaasi ja da nga koo bocc ma ne bëccëg bi ba mu fa jógee ba tey weexatul ngir lëndëm nga fa nekk mooy lëndëmuk réer ak lëndëmuk bidaa guddi gi tam ba mu teewee ñuulatut ngir da koo leeral ci ak jub ak sunna yonant bi waa faa dikk na fa asraxati leer na albilaadu réew ya wa ay naa te yuntu na yuntu mooy ñor sumurul mu naa meññet yaa moom mébéta min kulli farhin tukkee ci bépp banqaas mun xidi bu dee aji sëq yu xaalu anqada ashajaru bi mën a awraxa taxta su dana gësamu antarabin ci sigare ka muslimi mahmahin ni ki aji tàbbi ci lëndëm ci manding si ma toggeef na ko addalaa la réer ga léegi nag falaa feeñ na badrun weer muntadi bu dee aji feeñ bu dee aji feq falaa feeñ na badrun weer muntadi bu dee aji feq bu ko defee wa taqul dana wax na ahlan bil imaam ca imaam ja wa marhaban ak marhaban xawla ruba kem waxi tund wa lil xëy si ñeel taw ba badal mijat ginnaaw bekkoor ba tund woowu bekkooroon la muy wax taw ba rek moom itam moom lay wax sëriñ bi faraxal mubashari kem mbégum ku ñu bégloo bil xulaami ca fere wa bon dama yësin ginnaaw ak naagu kooku nga xam daa demoon ba naagu ne dootu am doom léegi mu am doom ni muy kontaane rek wa mazlumin am ak kem mbégum ku ñu tooñ hadimin ku di ku ñu gotti mun jëdi ku ñu koñ xettali nag kuñ tooñoon ñu xettali ko tam noonu muy def rek kon mu ne sëriñ bi mu ñëwee ñëwum gi dafa leeral réew mi daa ne ko amoon mébét daal bu doon meññeen ma ne ñor na ndax lépp jot nga ko ci barkeem te boo ko la ko njëkk kat amoo ko woon nee na réew yëpp daal ñi ngi kontaan mi ngi mel daal kooku tàbbi ci lëndëm ba defee ne day réer du xam fu muy jaar weer wi jekk-jekk feq njàqarem daal deñ lam doon ragal mu daal di ciy amug wóolu léegi loolu mi ngi mel la daloon sàmm boobee nga xam ne dafa demoon ci àll bi ak naagaam réer fu ne mu wër ko fa gisu ko bi muy wër di wër ba jàgg weer wi jekk feq mu xool naag yi ñu ndekkee mi ngi ci wetam lëndëm gi rek teewoon mu gis ko waaye mënta tëye boppam nag mu daal di xool weer wi nag di ko tagg naan ko maa saa aqulu wa xawli fiika suu xasarin waxat ka faytani tafsir wal jumala in xultu laa silta marfan fa anta ka sa aw xultu saanaka rabbi foofu waxat fan la man daal xawma lu ma la war a wax rek ndax man samay wax am na fu mën a yem teew tee nga ma mën a faram fàcce wala ma koy bëbbal sën ndax su ma nee yàlla boo den ji lu njëkkati def nga ko ba noppi lu ma la ci ñaanal su ma nee suñ borom rafetal na la suñ borom rafetal na kon lu ma lay waxati xanaa daa mel loolee rek daloon sàmm kon moo ko dal
mu ne kon bu ko defee réew yooyu yëpp dañ naan ahlan wa sahlan wa marhaban bi cheikh nga xam dañuy dégg ni nga xam ne ki nga xam dafa naagoon am doom ngir doon mag wala toog na lu yàgg amul doom buñ ko nee am nga doom ni muy kontaane wala kooku nga xam dañ ko doon tooñ amul ko ko dimbale léegi nit ñëw di ko xeetali ni muy kontaane dafa ne réew yëpp noonu la ñuy kontaane moo tax wa taqulu jooju réew yi ñoo ko moom wa taqulu réew yi dañuy wax naan ahlan bil imaam wa marhaban fal yax nii na neex ko xajjun ak xaj wa xajjun ak geneen aj asraxaa fenk nañ fii ufuxi majdin ci goxi tedd nga xat banaaw tabax na ko mu saydi mu luñ yëkkati wa ma aboo akuk dellu séem ka sam si ni ki jant bi tablu dana fenk baadama xujibat ginnaaw ba nga bi yiiréef na ko bi nóorin ci leer saatin guddi aji jolli muti jaddidin guddi aji yees ñun itam de wal yax ni naa na neex nu bi li xaay ci daje gi ñu dajeeg moom max soo satan muy ku ñu cëral saaxatoo ay ëttam naylul amaani amul mébét yi arruqadi yedi way yaatu xam nga alhani u mooy maa ataaka bila kulfatin lépp loo xam daf laa dikkal te amoo ci coono rek loolu lañu alhani u yu xaalu xana a attahaamu moo tax ki nga xam ne moom la ñam wi neex ci moom boo koy ndokkeel mën nga ne ko li yax nii ka loolu mooy attahaniatu bi firi ak ndokkeel xam nga léegi dafa doon ndokkeel sëriñ bi ci ñaari aj yooyu mu aj nga xam ne kon ma ne tabax bi nga xam ne ci xam-xam ak jëfam la ko tabaxe xam nga ginnaaw tahni la tudd da koy ndokkeel te xam nga aj gi moo taxoon di ko ndokkeel moo taxoon mu def téere bi kon xam nga ay ndokkeel la moo tax am ñu tudd téere bi at tahani nun ñi nga xam ne nooy ay taalibeem nag bu ñëwee ci nun lan doon mébét am nan ko moo tax mën nañ ko tuddee naylul amaani am ay mébét moo tax ñu far jële foofu turu téere bi naylul amaani fi charhi tahani am gi ñu am mébét yi ci bi ñuy saraa ndokkeel yooyu nga xam moom lañ doon ndokkeel sëriñ bi bi ñu bisee ci aj gi loolu tax ñu tudde téere bi noonu mën nañ ko tudde kon naylul amaani fi charhi tahani mu daal di wax ne yaa xirsa kulli muwaa'ilin yow mi nga xam ne yowoy ndàmbul jëpp aji wéeru yu xaalu waa ala ilayhi mooy wéeru na ci moom man nga ne maw il kon yowoy ndàmbul jëpp aji wéeru wa xiyaasa kulli mu amilin tey xeetliku jëpp aji yaakaar wa siraaja kulli mu balidi tey làmp jëpp aji gëlëm ma di la xamal rek waa fat ka dikkal na la bikrun ab xiig bintu fikrin buy doomi xalaat saadin bu di aji gëlëm ab xiig mooy jigéen joo xam ne mës am borom kër xasida gi itam moom itam moo ko njëkk a def te ci xalaatam la juddoo tuj laa def na ko wane nag xayaan ngir kersa waaye nag ñàkk gum ñàkk rafet ci man moo tax maa ngi la koy woon waaye maa ngi mel ni kuy joxe doomam ju ñaaw joo xam ne da cay am kersa ci joxe ga fiiri daa in ci làmbaay nag muj sadi bu di buñ suufu saxfaraan ndax suuf bu saxfaraan du suuf gu rafet kon nag mi ngi mel ni daal jànq boobu ñuy wane te muuree ko muuraay goo xam ne dañ ko suuf safaraan ka koy wane ni muy amee kersa sama xasida yi itam ma lay jox ni laa ci amee kersa moo tax mu naan tuj laa def na ko wane xayaat ngir kersa fiiri daa in ci làmbaay muj sa di buddi buñ suufu safaraan mu ne bal xam su giléem yu am kàttan la koy xaj faa yi di way lot mus ni tiine yi di way tàbbi ci bekkoor nga ne talu fuhum dana leen laxas xoojur riyaay wala dana leen wër way riddi ngelaw ya dana leen laxas nag wala dana leen wër ilal kilaami jëme leen ci gaay yu baax yi arufa di ñu di way dimbalee xusiyat dundaleef na ko biraxsil abxaray ni ci aji nooyi gàncaxuk abxaray ni bu ñu ko waxee nag mooy narjis ak yaasamin mooy tasni bi loolu lañ ci jublu waaye lim jublu ci ñaari gàncax yooyu xam nga mooy gàncax yi nga xam ne ñooy nekk ci taax yi kon loolu day wane téere bi dana ci am baat yoo xam ne waa kaw gi duñ ko jëfandikoo waa taax yi ko jëfandikoo bu ko defee mu daal di wax ne wa am jadal regge na bin aydi ci ñaxum ayit wala yandiit ak yandiit kullal mam jëd gépp regg maanaam baat yi nag bari na ci loolu baat yoo xam ne waa kaw gi rek ñoo koy xam kon xasida gi làmbaale na waxiinu kaw-kaw yi ak waxiinu taax-taax yi waxiinu taax-taax yi moom la jublu ci xabaara yi ni muy narjis ak yaasmin waxiinu kaw-kaw yi ni moom la jublu ci alxayit ak yandiit mu ne sabaxat raw na nag
ilayka jëm ci yow ma salaami ànd ak lëndëm gi nag ñum raw ba waa kiral xirbaane way teel a jëluy baaxooñ ya ndax baaxooñ picc muy teel a jóg la bay na musayyain diggante bu ñu gunge musayyain isma fool la wa mu xarradi ak bu ñu gunge wut mooy safaan bi wata ja sama toggoona axtaara aqtaarin goxi mbambi ay gox yu garaaw toggoona ak moom mata asra saa su rañaanoon baa ci moom tay ful xayaali ceneeri gént ga yu xayya di def na ko tiital nga xam ne ceneer dong bu jaaroon foofu àll ba mu jaar ceneer bi ci boppam mooy gént gi ci boppam day tiit moo tax mu ne mata asra saa su rañaanoon baa tay ful ceneeri gént ga yu xayya def na ko tiital min kulli maa xale min ci wépp doj bu dee ji yëkkati ko waaye nag du way na nañ bi yées na biti yi aggu ci biti waaye kawe na lool laay su moo du yëkkati ko ilay jëm ci atar fi gis ma boox dal min jëdi kem sori doj wu ndaw wa watanoo fatin akub àll fadd faadatin bu di aji yaatu fadd faadatin asiyaali bu di aji yaatu ji ay wàll xam nga asiyaal mooy jëm seen mbicc lay firi waaye ab àll du am ay mbicc ay wàll lay am kon ab àll fadd faadatin asiyaali bu di aji yaatu ji wàll laa tax di du gindee manaa ir ay xamtoom manaa ir mooy yooyu ñi fiy tabax nga xam ne day gindi nit ñi ni ki piquet di yéeg yooyu nga xam ne moom lañ def ci àll bi nga xam ne da nga xam àll bi foo toll ndax mooy jamu manaaratin manaaran mooy maay yoxtadaa bii fi tariq mais li borne ñu def ci tër bi xam ne foo doxee da nga xam fi nga toll loolu mën nañ ko tudde manaara loolu amu fa moo tax ma ne laa tax di du mën a gindee manaa ir ay xamtoom waxallin aku yoon nag jun judi buy boroom koo si beeñ maanaam xalin sii jun jud la bëggoon a wax sii ñu dagg ko kon wana wax xalin aku yoon jun judi buy boroom koo si beeñ ndax jun jud mooy aljabalu min ar-ramli tawil kon sii ji dañ ko xasaf mas moolati muy kuñ ngelawul samaal majj noobati muy kuñ ngelawul jënoob mas bu wati muy kuñ ngelawul sabaa madd boorati muy kuñ ngelawul dabboor sadral xaliiti mu mel ni dënnub àndandooye almusidiyee aji yéeg xaliit buñ ko waxee yastawi fii almufrad wal jam wal musanna mufrad beeg jamu beeg musanna benn lañ ngelawul samaal mooy liy bàyyi ko càmmoñ jëm ndijoor jënoob mooy liy bàyyi ko ndijoor jëm càmmoñ sabaa mooy ngelaw liy bàyyi ko penku jëm sow d'abord mooy liy bàyyi ko sow jëm penku kon xeeti ngelaw yëpp ci xeble yëpp ma ngi koy ngelaw mu ne wa xilaaluhaa koddaayam nag ndax xilaal mooy jëm xullatin koddaayam xaliyaa sifaatik mooy way kawe say melo wal xulaa te mooy takkaay la itam xasida gi nag bu amee melow rafet tagg yi ma la ciy tagg moo ko tax rafet moo tax faata dikk na ba hiy jëtakaay di aji taar ji joggare mooy li nekk diggante ñaari mbagg wala ñu ne li nekk sa boo waree aw fas li nekk sa kanam daal ci ginnaaw gi lay bokk mooy joggare yi mu ne kon baxi jotakaay aji taari joggare la mu xalat ak rangukaay mooy loosu tarjoo dana yaakaar nag xaboole ka sag nangu wala amaan ak kóolute loolu la bëgg kan moo def xasida gi xanaa li mu sari ñeel ko ñu màndargaal bi suno bi ci bàkkaaram ndax mushar ci ishaar la jóge ishaar giléem gu ñuy yóbbu màkka di ko def xaddu yu lañ koy def jigéen bi da nga koy xar lu tolloog poñu baaraam ba deret ji génn ngir ku ko gis xam ne lii ab xaddu yu la boppam la ne giléem googu ni mu amee mandarga moom mii itam ay bàkkaaram daa tax mu am ay mandarga ba ku ko gis xam ne kii borom bàkkaar la moo tax mu ne li mu sari ñeel ko ñu mandargaal bi sunu bi ci bàkkaaram li si la xaddu yu kem gàttub xaddu yu ba mu xala di bu ko ñu ràng bàkkaar yi daal mi ngi mel ni wutal na ko xàmmikaay ndax ab xaddu yu da nga koy def ishaar baa nga def ko taqlid mooy da ngay ràbb lu mel ni ak ndomba goo xam ne ci ñax nga koy ràbbe wékk ko ci loos bi bu ko dee ku ko gis xam ne lii ab xaddu yu la xam nga bi mu noppee nag ci ndokkeel gi mu doon ndokkeel nag ak li ko jiitu lépp nag mu tàmbali nag di yërëmtalu ndax loolu waykat yi moom lañ daan def ci mujj xasida ki muy tagg nag moom lay waxal di wax ak moom naan ko yow mi nga xam ne yaay sëngis képp ko am day wéeru ci yow képp ku la yaakaar nga xettali ko képp ku gërëm yaay ab làmpam kon nag nee na xasida gii ñëw na melal ko ci ab xii ndax nee na xasida kenn mës ta def gu ni mel
moo tax mu koy niróoleeg jigéen joo xam ne mësta am borom kër. xasida itam boo ko xoolee daanaka loolu moo wax lépp feeñ na ci ndax gu ni mel néew naa gis. waaye nag nee na xalaat yi nga xam ne moo ko def day ci xalaat yu gëlëm la jóge su ko doon def daal fikru saadirin la wax yu gëlëm daf ko tondal rek maanaam. kon nag lépp lu ci am ci yiw ngëneelul yàlla lépp loo xam ne nag da cee nekk te gërëmuñ ko loola moom du lu ñuy tumurankeel loolu moo tax mu ne moo tax bi ma koy wane daal ci kers laa koy wane moo tax ma koy wane mel ni mbalaan muñ suubi suubi sax faraan daal moom laa koy wane wala ma ne xanaa kay mi ngi mel ni kay giléem gu am kàttan la goo xam ne maanaam dafa nekk ku làpp nag ba noppi ñu tàbbi ci bekkoor nag ngelaw luy jàpp leen nag ngelaw lu metti ngelaw lu am day dajji kër yi waaye nag ñi ngi jëm ci gaañu baax ñu mën a dimbalee waaye nee na giléem googu kat jox nañ ko ñax mu nooy moo am ci apara yi ni la mooy nar ji si yaasin regg na ci it ak yandit regg na lool nag kon dafa bëgg a melal ne xasida gi kat baati taax-taax am na ci moom la melal ci alapara yi ni melal na itam ne baati kaw-kaw am na ci moom la misaal ci it ak yandit te xam nga ne waxiinu kaw-kaw ak waxiinu taax-taax daje ci génn xasida loolu kay kenn du ko ñaawlu fekkee fexe nga bañ xeetoo rek mu daal di wax nag ne xasida gi nag bi muy ñëw gaaw na lool ndax moo fi jiitu baaxoo ñoo gën a mën a teel a xëy waaye nag ay mbamb yu baree bari jànkonte nag moom bi mu laataan agsi nga xam ne jàll na ci àll yu raglu yoo xam ne tey fu mi nga xam ne mooy gént donc bu ci jaaroon tiit te xam nga gént amul jëmm jaar na foofu kon nag kuy gis ne jaar ak si ñaari bët kon boo jaaree xam nga yaay gën a tiit ndax neen àll yooyu daal boo fa demee da nga fa gis doj woo xam ne day guddi guddi ba jege biddiw yi da nga ko fa gis da nga fa gis itam doj yu ndaw àll bu yaatu boo xam ne amul ay màndarga yu lay mën a gindi àll bu naqaree sóobu la nag ndax ngelaw yi dafa bari xeeti ngelaw yëpp mu ñeenti ngelaw yëpp am na fa waaye loolu lépp mi ngi jànkoonteeg moom nag jaar ci àll yu metti ngir bëgg a taseeg yow rek léegi nag ñëw na waaye sa melo yu rafet yi nga xam ne moom nga mel mooy takkaayul xasida gi moo tax xasida gi rafet ndax say melo rek la ci wax moom nag dafa bëgg nga nongul ko xasidaam gii te defal ko sécurité ci coobaral suñu borom tabaaraka wa taala ndax bari nay bàkkaar lool ba dafa siiw ci ay bàkkaar ba ñëpp xàmmee ko ni nga xamee ne ab haddu buñ ko defee ishaar ak taqlid ni ñu koy xàmmee nee na moom mi def xasida gi noonu lañ ko xàmmee ci bàkkaar boppam nag la ci jubbu mu daa def wajilin aji ragal la limaa ngir la am tasabat fàggu na ko ya daaw ñaari loxoom musfixin aji ragal la xajilin aji rus la mina satri ci la ñu bind al musawwadi la luñ ñuulal téeréem ba nga xam ne ca bind mu ñuul muy ay bàkkaar tiit na ci lool muxri di aji yaras la yaras mooy cell yoo xam da nga ko boole kers xalixin mu ne aji jamar la bi axlaaqi tabaihi ci tëjug toppaanga ya lu jamar saxroo ginnaaw jamar mooy ginnaaw gu am ay góom aw fas boo ci dee teg goo xam ne da nga ko jiitalu dara bu yàggee digg ginnaaw ga day ami góom loolu mooy jamar mu ne xalixin aji wellatam bi axlaaqi tabaihi ci tëjug toppaanga rihaanu ak tayleem tayle gu wel mooy bu fekkee da nga maa tayle woon ab rajo ne ma nga lebal ma 15000 francs ba weer wi dee su ñëwul soo ñëwul weer wi dee nga fay si damay jaay rajo ba fay ci kon rajo bi wel na kon moo tax ma ne xalixin ñaari firi lay firi boo ko booleeg sa ruwa mooy jamar boo ko booleeg riyaanu mooy wel moom la ñuy wax ci wala suuj kon xalixin aji jamar la sa ruwa ginnaawam wala nga ne xalixin aji wel la riyaanu ak tayleem boo nee xalixin aji jamar la sa ruwa ginnaawam in lam tudaayi boo ko fajut wala nga ne xalixin aji jamar la riyaanu ak tayleem in lam taftadi boo ko jotuwul boo ko jotoo nag du wel yarjoo dana yaakaar asaada texe ga wal wusool ak àgg ga ila loxo laa jëm ca kawe ga fi samaane ci jamono ji al abhadi jadi aji ñàkk njëriñ jamono ji ni ñàkk njëriñ lool law laa jóodo ko doo kon ak sag am waaye li nga am ci biir jamono moo tax jamono am njëriñ waaye ci boo ci génnoon rek jamono dootu am njëriñ moo tax man yeen muy aji mébét sa wala si na lefum ña nga xam ne tawasutoo diggu nañ kabi di sama digg asamaan xalaa masil ak badi ca doxug digg ya ña dox ba nekk digg ba daal ñoom la bëgg a dabi
wa bi fikratin ak ànd akub xalaat mafloolatin bu di bu ñu damm waasimatin akuk dogg ko am rasiyat làpp na waxal bin ak xol boo muxlid aji béel la lil bitaalati ñeel ak neen du nekk ci dara wayeeroomu dana sàkku nag safwal wir aji selluk ndox ma waxoote moom ci boppam mu kaddaru ku ñu nëxal la ngir jikkoom yu bon moo tax ku ñu nëxal la bi xawaaw ci bànneexam xay su safa fa nga xam ne sell na li kulli mu xari di ñël jëpp aji beeru di jaamu yàlla ndax yu xaalu xarrada ar rajulu taxridan ay tafaqaha waxtasala lil ibadati wayeeroo mu dana sàkku sax yéen jëf waxute moom xaanin ab prisonnier la moo soxoon ko di ku ñu yeew bi xusóos yi ci cëri bakkanam raw matar yi kem sàkku ku ñu sànni al aqadi ku dib lafañ lafañ buñ sànni fee bu dee jéem a dox moom a yem ndax xam nga ne du mën a dox fay saaxata njéem fas nga loo ñeel ko jiwaar ak sa xeet li nag bu fekkee xeet li nga ko nag lam yaxaf dootu ragat lanti min mubrixin ci aji xuppe abadan mukk wala du ceegin min murid aji tëkkoo boo xasee wëlëranteeg moom ku koy xupp mbaa nga koy tëkku faalewu la fay saa jasata njéem xëcc nga bi dab yi ci njàlla xam mooy përëgam faa xam te nga taxawal ko lam yëpp tabil du ragalati bi mu safidin ci aji jéng wa mu charrid ak aji dàngangal ku ko bëgg a tënk mbaa nga bëgg koo dàq dootu la faale ndax innal karim nag aji baax ja wante saaka yaay kookee ku baax ka mooy yow moo amaloon ku ñu yaakaar la ku baax moom fokk ñu yaakaar